pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi yegg nañu ci mu di gis-gis tey jii li ñuy waxtaane mi ngi jëm ci opération sécurisation bu mag bi nga xam ne l'armée bu Sénégal def na ko ca diwaanu Casamance opération boobe opération bu ni mel ndax mooy yoon wi gën a gaaw ngir lijjanti fitna ji ca Casamance ba jàmm dellu si fa wala ndax dafa am weneen yoon bu dee am na wan la loolee kon la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futur Média ñoo ngi ci jokkoo bi ak colonel à la retraite Mamadou Athie expert ci wàllu gestion situation d'urgence colonel maa ngi lay nuyu. oui maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay yow tamit ak auditeur u RFM yëpp. gis-gis bu njëkk bi nga amee ci opération bu mag bi nga xamante ne ji l'armée Sénégal def na ko ca Casamance ba ñu dégg sax sànq ñenn ci askan wi yëkkati seen kàddu di wax soulagement boobu amee nañ ko ci. damay wax sànq ci tubaab mais man bu may wax ci affaire sécurité nationale. kenn yónniwu ma yoruma bokk ba ci état bi actuellement bokk ba ci état major bokk ci ñi jël décision. damay wax daal analyse boo xam ne damay xool rek. mbébét analyser wax leen lan laa ci gis ci côté militaire bi ma nekk. maa ngi wax sànq ne guerru li xew Casamance ñun fii la ñuy juddoo bu ñëwee armée ba léegi fii la ñuy juddoo donc yàgg na histoire bi yàgg na xeex bi yàgg na mais gisuma dara lu changé ci doxalinu gouvernement bi ci bëgg jàmm ak salaam ci Casamance. dafa am ay population yoo xam ne ñaar fukki at ñu ngi nekkuñu seen dëkk gis naa ñuy def opération pour dimbali leen ñu dem delluwaat seen dëkk donc loolu daal opération boo xam ne ci mission normale bu armée mission de sécurisation mission de sécurité armée ak force de défense et de sécurité loolu mooy seen mission te je crois que mission boobu moom la ñuy doxal. wax nga ko sànq donc ñu laajale noonu mooy waxoo ci turu état bi waxoo ci turu armée yaa ngi wax expérience boo amee sa xalaatu analyse bi nga ci am laaj bi moo di ndax gis nga ne xeetu doxalin bu mel noonu mu di l'armée bi ñëw wane seen bopp ngir ñi nga xamante ne ji dañuy def naka sudul noonu mën a dellu gannaaw mu di wala ndax jaare ko ci ay waxtaan ban nga gis ne moo mën a dellu si jàmm ca tig-tigal boobu. mais gouvernement sénégalais mosul génn man ci expérience bi ñu am dama la xam ñun si kii bi rébellion bi la ñuy juddoo. dañu juddoo ci armée. mosuma gis gouvernement bi jël option militaire mosuma gis. wax nañ ko sànq peut-être ak général Dieng mais boobu moom la ñuy wax option hybride c'est-à-dire ci diggante bi la dañ jël général Dieng nommé ko gouverneur mais option militaire dafa am yu muy àndal ay jumtuwaay yu muy àndal. ay organisation bu muy àndal. te kooku gisuñu ko fi ak organisation bi fi nekkoon moo fi nekk. je crois que le gouvernement bi toujours mi ngi ci option négociation et option de paix c'est-à-dire dem am des accords avec eux parce que GRP le groupe de réflexion mi ngi foofu ba léegi di def liggéeyam ci diggante rébellion bi ak gouvernement bi maa ngi wax sànq ne rébellion même bu amoon benn nit rébellion la parce que guerre dafa am aussi beneen partie boo xam ne mooy wax communication donc il faut ñu arrivé benn moment boo xam ne ñëpp dañuy toog ci table d'accord ba pare ñu régler problème yi xew yi indi guerre problème économique la problème social et cetera 2005 boo gisee les accords de Foundiougne si la ñu créé ANRAC pour mu régler ay problèmes économiques si la ñu créé le CLAM pour le désenclavement interne des ménages de la Casamance ba pare y a aussi le désenclavement externe la ñu indee ay bateaux pour remplacer bateau le Joola ak l'aviation qui amène les avions qui amènent les passagers au niveau de la Casamance. Mais toujours est-il que dëkk mënu am benn place boo xam ne population yi fa dëkk mënuñu fa dem ba pare ressources yi fa nekk ñoom mënuñu ko utiliser kooku moom bu amee ci kii armée dafa war a am zone bi mu nekk dañu war a def lépp ba may population yi ñu egg seen dëkk toog fa si jàmm ak salaam ñu bañ leen tënk maa ngi rappelé ne guerre léegi wala ñu wax guerre asymétrique c'est-à-dire diggante ñaari ñi xeex yemuñu doole. guerre yooyu ki gën a faible ki gën a amul doole ci population bi ak ci jumtuwaayu population la moom mooy jumtuwaayam population ak ressource parce que ñu jël terrain boo xam ne armée mënu ko jël donc ci population yi lay nekk donc population yi nga xam ne mu ñoom la ñuy dàq bu fekkee ne dellawuñu leen dañu mujj sax weddi état bi nga xam ne moo rôle am mooy mu sécuriser leen mu kii la ñu nekk ci ñu dëkkin boo xam ne dëkkin bu jekk la dëkkin bu baax la donc je crois que loolu lañ ci jublu mais jubluwuñ ci option militaire. colonel Athie maa ngi lay gërëm bu baax. jërëjëf colonel à la retraite di expert ci wàllu gestion des situations d'urgence geneen gan gi ñu àndal ci waxtaan yi moo di Barka Ba taskatu xabaar la di kuy gëstu jëmee ci politique ak li mu lamboo Barka maa ngi lay nuyu.
maa ngi leen fay Mouhamed. gis nañu l'armée Sénégal def opération sécurisation bu yaatu ca Casamance ci fan yi ñu génn ami barab yoo xam ne sax ay nit dafa nekkoon ak seeni ngànnaay tegoonu der fexe nañu ba jël ko askan wa ca Casamance di ko rafetlu li ñëpp bëgg a xam moo di ndax yoon woowu mooy wi gën a gaaw ngir lijjanti fitnay Casamance ñu tàgg ak moom wala ndax ak lu mu ci mën di doon waxtaan rek moo ko mën a saafara yow ban nga gis. waaw lu ma gis mooy li xew ci fan yi mooy opération sécurisation yu armée bi def foofu bombardé yenn position rebelle yi ay jéego yu am solo la parce que base yooyu ñu nekk di ko nangu benn par benn yenn yi Compass Diatta Ibrahima Compass Diatta moom moo leen tegoon loxo c'est ay base yoo xam ne yu am solo lañ ci rébellion bi parce que c'est cette frontière u Guinée-Bissau mu nekk fu naqaree accéder armée bi bombardé na rek base yooyu bu baax a baax ba jëlee fa combattant yooyu mais beneen base bu ëpp solo ci zone boobu moom mooy base Sikun Sikun dafa am solo trop ci rébellion bi ndax suñ doon xool ci sax ay affaire pour rebelle yu bëri foofu noonu la ñu moo nekkoon seen sumukaay te base la boo xam ne même waa Guinée-Bissau temps guerre libération base boobu portugais yi mënuñu ko woon nangu ci seen loxo ba def ba jeexee la rébellion ba mu commencé dañu réinvestir base boobu noonu dafa seen i jumtukaay. donc base boobu tamit armée bi bombardé na ko boobu ku tudd Adama Sané moo ko doon commandé nangu nañ ko tey ci suba ñun ci ay information yu ñaar donc mu mel ni mbir bi tàmbalewaat na foofu côté boobu ci sécuriser territoire national bi et puis permettre comme ni ma waxee sànq population yi daal di mën a dox seen i soxla fekk am na kaaraange. léegi li ma dellu si ci laaj bi sànq mooy ndax boobu noonu maanaam fait domaine loolu ñu def noonu mooy mën a indi jàmm mooy mën a dellu si askan wi ciw daal wala ndax par exemple toog waxtaan rek moo mën a tax jàmm dellu si foofee. ci la bokk ñaar yëpp parfois ki ngay waxtaanal kii il faut nga am noo koy pousser ba mu egg ci table de négociation bi. état wu Sénégal ñaari option yëpp depuis rébellion ba mu commencé ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ak léegi président Macky Sall bi si nekk armée bi toujours option yëpp lay teg ci table bi. lu leen gënal mooy xel di jubóog fipp yi ñu weer seen gànnaay jàmm ñoo delluwaat Casamance loolu moo indi kuréel yu bëri yu fa def ak initiative yi ñu jël yu bëri pour suqaliwaat économie dëkk bi waaye suñ demee aussi bu population yi mbir mi nar a jéggi dayoo toujours armée bi ak suñu force de défense de sécurité yi dañ leen di jox seen mission ak jumtuwaay pour dax maanaam yu fa nekk wala samba boy yu ci rax ak yu mel noonu pour mën a delloo kaaraange ci zone boobu loolu ci seen mission régalienne la bokk état bépp am na droit xam kaaraangeem ci biir territoire national. jërëjëf Barke Ba maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci jàngat bi. moom ngay fay. taskatu xabaar nga di analyste politique gërëm it colonel à la retraite Mamadou Ath mi ubbi woon waxtaan wi gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futur Média